Mami. Boy. Foo jëm. Naka mu. Nice. Sa gaal laa doon dem nii. Pour. Ah nu may def gaal bi kenn dafay mën noppalu. gaal bi comme Irak guerre baa ngi jolli ci biir kër gi maire bi ak yoro booy bu jigéen bi ak gel bu bees bi nuy def. xam nga la laa mën a concevoir. waaw. na nga mën a dëkkee gàll boo xam ne amoo fi jàmm. doo iri kenn du la seet si. ñun motul la beneen chambre bu gën a yomb bii. booy xam naa ne fa laay mujjee mais may ma rek koor gi jeex ma toxu parce que fii moom fii xam naa ma fi dëkkee xam nga lu may dem lu may bañ def dugg ci xeex bi. ba génnal fii ñu dem. man gaa garaaw man parce que paa bi am na fa ma ko jàpp mais paa bi la gaa yi mayu dara paa bi la jabar ci xoolal te bi ci gën a garaaw mooy paa bi xam nga dafa ragal nafi ci pet. du ko ñeme. dafa ragal nafi ci pet te paa bi dafa jéng paa boo xoolee ci biir affaire dafa jéng nag. dafa tenc. xam nga awa dafa ñëw ay dëgëreem. Eva. awa dafa ñëw ak ay dëgëreem. paa bi dal na ci nag. dal na ci kay dal na ci trop sax. dal na ci de. di nga xale bi moo tax mu jéng. waaye mu ne ñoom naa ni caañ te mu tey mu wujj Iblis tey. ban caañ lay naan da nga wuyu Iblis. waaw non man wuyu mu Iblis man maa ngi ci affaire yi ba léegi. bi doon noppalu benn fan. non noppalu woor dafa mu noppalu yàlla moo la koor dafa noppalu. rawee woor na bàyyil ma oor sama oor xam nga fan laa mujjee ak paa bi. dem ci paa Diop woo ko mu ñëw ci kër gi jéem ñu arrangé parce que paa bi bu moytu dabari nañ ko rey. mais booy bi ay tiim kii yooyu lay def yu tool lay def sa gaal dama koy gis sa gaal la ñëw yeggali ko. Eva. waaw. man la Nafi baal ma kaay. maa ngi jéggalu ci dérangement bi. amul solo. Eva. damaa bëggoon ñu waxtaan. ndax may aawa may ndeyu jëkkër. te kër gi dama fee jiitu. yàgg fi lool. sëy fi nag 20 at. tey jii lii ma def nii yoro mii suñu jëkkër moo ko waroon def comme wareefam la defu ko man ma def sama wareef mu wàcc ma rek ci loolu nag laa bëgg a porox ndoxlu ñëw xuus ci yow waxtaan ak yow tuuti 20 000 yi ngay laaj yoro amuka Eva jëkkër dañ koy suturaal jëkkër dañ koy yërëm te yoro ni muy dundee nii metti na de bu ko waxee bu ko waxul des fois man maay lijjanti sax jox ko ngir mën laa jox dépense nga ñëw nag doon sama rak ma boot la ci sama ginnaaw gi te bugguma nga wadd nag benn yoon lii rek moo tax ma ne la xaaral ma woo la ñu waxtaane ko rek nga di ko laaj 5000 yërëm ko mais li muy tës nii metti na trop te bu dee sëy te yàlla tax rek moo la tax a jóg su ma sañoon sa mag laa war naa laa conseiller nga teggil ko de. arrêté dafa doy di ndax oto sax am na frein. waaw. yëguma ko woon. meex nga naan ma sa mag laa nee ma sa maam laa. ndax yow sa kanam gi ku ko xool fa tal la joor ya yaa nga ca wetam toog. ba yàlla ji di peinture asamaan bi bokkoon nga ci ñor pot bi naan ko def ko bu la baxa laal ci tuuti balan ku xool sa kanam gi xam ne yaa mag sama jëkkër. waaw. wax nga ba pare. taxawal sama jëkkër li ma koy laaj. ak li ma ko dul laaj. concerné wu la te du yow yaay ki ma koy wax te na njëkk tey na mujj tey xam naa la déranger. njël bi ma nangu ci say loxo. waaw. parce que nag jéeg daa nekkul woon ci kër gi jéeg a fi manqué woon. damaa ñëw defar kër gi nag ba mu très bien. bu baax. taajal ko loo xam ne mosu koo lekk ci àddinaam. moom waaye nag la ma waxoon rek moo ca ne ndax nag ba muy ñëw sama kër. mu ngi may xamal ne jéeg bu salte nga. jéeg bu bon nga. jéeg bu siis nga jéeg bu iñaan nga. jéeg boo xam ne nag xamoo nooy wiisee sa jëkkër. wiisee néeg bi daa am rajo. dégg nga loolu. dèjà ci jéeg bu bon li laay waxati. damaa yàgg nag. da ngay wax dañ koy wiisee. góor téye ko foo xam ne. boo nee ko mag sa yaay ku la gënal mu ne ma yow. mu ne la yow. nee nga da ngay kookal. neex na de. safuma. du la mën a saf. du ma saf. xam nga yow dama laa woo ci jàmm. waaye fàtte naa ne ndaw juróom-ñaar réew mi. aka doon dëgg Aline Sitoé Diatta maa ngi moom bokk même génération. waaye bi nga fi ñëwee ba léegi dégguma laabaani fajar wute naag laabaan jëng ma woowee yow ana sax ndaw wax nañ la ñu na takkee. damaa jaar fi nga jaar kàlla fees dell. damaa jaar fi nga jaar. damaa jaar fi nga jaar. sa fit wi. xam ni toj nga réew dama waaye yow mi nga xam ne ba yàlla ji peinture asamaan bi yaa yoroon pot bi naan ko def ko bu la baxa laal ci tuuti balan. kan ngay bul ma may riir. kan ngay dóor man bay sësal ci sa kaw. kan ngay dóor man bay sësal ci sa kaw.
waaw loo bëggati waxuma lool sax ana rabu Ibrahima ba duma la tegal waaw tegalaan ma ko tegalaan ma rab bi rek tegalaan ma ko dama ko bëgg a digluwaat di waaw tegal ma ko wër ko tegalaan ma ko yeah this is a new single yeah chanson bi maa ngi ko jox sama papa Yoro Sock dégg naa sama papa daa takkal sama yaay ñaareel yeah mais papa xam nga rek man dama dem si voyage ngay def lu la neex si kër gi yeah papa xam nga rek man su ma ñëwaatee si kër gi dinaa tas sëy bi nag naa sama papa daa takkal sama yaay ñaareel yeah papa xam nga rek man maa la mën xam nga man sama yaay maa am ci sama adduna nga def ko lu ko neex mais xam naa rek su ma ñëwaat si kër gi papa dinaa tas sëy bi waaw moom dina xam man maay kaar yeah papa respecté sama yaay papa dem respecté sama yaay yeah papa man duma sa morom mu morom ewa sama yaay du morom ewa ñaw dégg na ko gàccaa koy bëgg a rey fi mu toll ni mi ngi ne miix ci biir ne ko war na dar kase ñaw gone bu xamadee dégg man di ruy gàcce naan ko ngay waxal kon yëgoo dara te tamit wéroo xam nga mag yëpp ban mag a ci gën a bon mag bu ñàkk fayda mag boo xam ne tubaarikàlla ba nit ñi di wër métier uude nga jël def ko métier boo daggul téere nag yaa ngi dagg daal waaye heureusement gis nga man mii nga samp sa lamine bi lamine bu mënoon ci man dara dooma xam kon ba ma juddoo laay faatu ñàkk jom nag weesuwul nga ànd ak kii toog sama taatu parenteer di ma jaw waaye tey ngeen koy gëj a def bul wax ak man yow mooy may ma jàmm nga naan wax woon ci looy ragal ci kii yéen ñaar ñëpp looy ragal ci kii comptable lamp yéen ñaar ñëpp la waaye duma wax dara damay bàyyi ba sama nijaay ñëw ma wax ko lépp yéen a ngi fi nekk sooga ba tey di ma gaarale mu dana jooy mooy ay jooy lii ku ko dégg jooy daa daw yaram mënut a ñàkk a bañ a jooy dégg nga de ñam nga tayati de la ilaha illallah